أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا مالك الملك لي والسعة دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo baax a baax leen ziyaara ñoo ngi fi nga xamante ni moom moo nekk diwaanu Mbour daare xasida tey nag ñu ñëw fi amalaat suñu beneen plateau boo xam ne lu aju ci liggéey bi la ñu ne ma kaa waxtaanee ak ñaari jëwriñ yu tedd yoo xam ni bokk nañ ci ñi ngànk mbir mi nga xam ne moo lañ fi amal mu nekk Mashrabu Chafi fi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji tey nag ni ngeen gisee nii ñoo ngi kër Serigne Saliou fi nga xam ne moo nekk diwaanu Mbour ñu feggoog Serigne Mamour ak Sëñ Mbaye ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñoom lañ fi yabal ngir ñu waxtaan lu aju ci wàllu liggéey bi gannaaw loolu nag dañuy nuyu mboolem ko nga xamante ne rek yaa ngi safoo liggéey bi waaye rawatina lu jëm ci liggéey bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon xam naa kon sëñ Mamour da lay nuyu la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tubaarkàlla sëñ Mamour mel ni ki liggéey bi comme nañ fi ñëwee woon rek avant koor gi tàmbali tey nañ ñëwaat ngir liggéey bi moo ngi dox yaakaar naa fukki fan yi teg na ci weeru koor yi liggéey bi lan nga seetloogun ni liggéey bi am na ko ci avancement ak loo xam ne war nañ kaa xoolaat ci taxawaayu liggéey bi ngir liggéey bi gën a mën a ñoŋ. waaw aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barke borom Tuubaa ginnaaw bu ñuy nuyoo sunu mbokki gan yu tedd yi ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loo te ànd ak wér. amiin ak sëñ Tuubaa gépp di bëgg a sànni suñuy kàddu ci liggéey bi. ci turu sunu jëwriñ Serigne Saliou Ndiaye Xasaayid mi nga xam ne mooy jëwriñ mbooloo mi. liggéey bi nag daa mel ni ma ko waxoon bi ñuy tàmbali rek daanaka dañoo doon ay pion ci biir waaye lépp sëñ Tuubaa la. ku xool liggéey bi xam ne lépp dama ko waxoon rek sëñ Tuubaa la. waaye yaakaar naa bi mooy 3e édition ñu organisé fii. waaye ku ko xool xam ne sëñ Tuubaa moo ci ne ku ci gis sa bopp rek wala nga gis ci keneen rek am na lu wumpale lu bari lépp Serigne Touba la lépp Serigne Touba la sant nañ bu baax a baax a baax a baax sant nañ bu baax a baax a baax comme ni nga ko waxee it maanaam diiru fukki fan yi nga xam moom lañ jot a weesu dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla ni mu jàllee nii sant nañ bu baax a baax ndax jàpp naa ne fekkee wàllu njàng mi la kuréel yi nga xamante ne ñoom la ñu baaxoo invité boobaak léegi ñëpp ñu ngi koy teewaay bu rafet dafi njàng mu neex di tooyal xolu murid bu baax a baax a baax bu dee wàllu ndog yi nga xam ne lañ baaxoo di joxe fii yaakaar naa lépp a ngi jaar ci yoon organisation yi lépp ñu ngi koy jaaral ci yoon fi mu toll nii daal fi ñu tolloogum ci koor gi sëñ bi wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax a baax sant nañ bu baax a baax tubaarkàlla tey ji mel ni ki yaa jiite liggéey bi mboolem lu aj ci biir daara ji ñu jiital ci liggéey bi comme ni nga ko waxee sànq ngay doxal liggéey bi ànd ko seen mbokki taalibe bi ndaw ñi nga xam ne yaa ànd ak ñoom ku mel ni ñoom Sëñ Mbay ak ñoom Sëñ Mase ci liggéey bi ndaka nga ànd ak ñoom ci liggéey bi ba ñoom itam ñu déggal la lépp loo wax ñu daal di koy def. waaw xam nga bu dee ci wàllu jiite boobu nga wax sax daanaka ni ma mën a ko waxee rek mooy xale yi dañ ma dara jàll magal ma rek waaye lépp ñoom la boo seetloo xam ne lépp ñoom la liggéey bi ñu ngi koy jor wax dëgg yàlla di ko doxal bu baax a baax a baax ko tàmbalee ci jëwrin Mor Sarr ñoom sëñ Mbay aan yi ñoom Cheikh Kane ñoom Baara yi nga xam ne ñoo yor conservateur lépp a ngi dox wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax a baax lépp a ngi dox tubaarkàlla gis daal pour l'instant wax dëgg yàlla dégg ko ma ci benn rëq-rëq xam naa nag day mel ni jooyanti léeg-léeg du mën a ñàkk waaye pour l'instant daal wax dëgg comme ni ma la ko waxee lépp nga xam naa sant nañ nag daayira yi bu baax a baax a baax sant nañ waa dëkk bi yëpp ci liggéey bi àndandoo bi ndax bàyyiwuñu seetaanuñ ñu benn yoon ñëpp jàpp nañ ci waaye loolu nag boo ko xoolee ba ci bi li ma la waxoon léegi lépp sëñ Tuubaa la lépp day sëñ Tuubaa kese mu nekk am solo yaakaar naa sëñ Bay dégg kàddu yi nga xam ne jëw ni yëkkati na ko mu nekk sëñ Mamour yow tam xëy na nga nekk ndaw ci wetam ànd ak moom liggéey bi ànd ak waa daara ji yëpp mbooleem ko nga xamante ne yaa ngi dund xasida xam nga ni daara xasida Mbuur moom ñu jàmbaar nañ ci xasida yi waaye tamit jaarale ko ci yoon jiital seen kilifa mu nekk sëñ Ndiaye xasida comme ni ñu ko waxee mu nekk sëñ Saliou gannaaw loolu nag xëy na nga ànd ak ndaw ñi ci liggéey bi sëñ Mamour jiite leen liggéey boobu tamit ndax ngeen ko toogee nos ko ba nga xamante ni yéen ñi xam yéen nekk ndaw ñëpp topp sa ginnaaw ànd ak sëñ Mamour liggéey bi ba liggéey bi tey jii mu tubaarkàlla. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di sant di gërëm daara yi nga xamante ne nii ñoo ñuy teewal ak ñi nga xamante ne ñooy waaj a ñëw dafa fekk ni liggéey bi nag buñ koy tàmbali
faaw ñu toog waxtaanee ko ndax mbir moom boo siy jëm da ngeen di toog waxtaanee ko te tout tànk yi tamit daanaka oyofal nañ ñu lépp li nga xam te nii ñun dañ ko daan def mais lu ci bëri ñoom dafa mel ni luñ ñu xaw a wàññi loolu noonu kon li nga xam te nii moom mooy liggéey boobu ku mel ni jëwrin Mor Sarr daanaka li ci ëpp moom moo koy def ak tout tànk yi ñun dañuy mottali rek ànd ak moom ci liggéey bi noonu la ñu jot a def si waxtaan bi xam te ni def nañ ko ci liggéey bi daal. tubaarkaal mu mel ne que yaakaar naa liggéey tamit kuréel yi nga xam ñoo teew yëmatul ci kuréel yi nga xam ni ñoo teew fi kese waaye kuréel yi nga xam ne am nañu jóge Thiès am na ñoo xam jóge nañ Touba am yeneen ñu jóge fi sori sori te kuréel yooyu naka ngeen ko xalaatee ba kuréel yooyu jàpp ne war nañu mën a tàbb si Bidaaya Xasida ànd ko waa mu ci liggéey boobu. waaw xam nga liggéey nag buy dem lu mel ni liggéey Sëñ Tuubaa bi lépp loo ci xalaat rek sëriñ bi moo la ko sol te liñ naan amul tànki ginnaaw tànkalam te liggéey bi ku yokkul yaa wàññi dëkk bi ndaam am na kuréel yu bëri waaye tamit lii waru yam rek ci dëkk bi dafa war a yaatu lool te suñu mbokk taal bi am te ni ñoo ne ci biir muy kuréel yu mag kenn ku ci nekk dafa dem ba xemmam liggéey bi contacté ñu di waxtaanu ñu ci loolu ñu nit ñu yaatal leen ubbil leen bunt yi ñoom ñu bëgg see ñëw te ñu nit ñu bëgg ñoom it ñu ñëw ba biñ ko doxee li ci mel ni man Mor Sarr ak Moussey daanaka lépp ñoo ko àndoon doon ko dox ba ci kuréel yoo xam te ni moo na ci dëkk beeg bi ci dëkk bi yëpp ñoo ko ànd di ko dox kuñ ci demit wax dëgg yàlla oyofal ñu ko yombalal ñu ko yombalal ñu ko lool moom ñun ñoo sant xanaa di sant Sëñ Tuubaa rek bu baax ci liggéey boobu noonu nga xam te ni moo ñu ko jagleel loolu daal moom lañ ci mën a waxaat ci liggéey boobu noonu. tubaarkaal mu mel ne tamit yaakaar naa am na commission yoo xam ne moom ngànk liggéey bi ndax mën nañu faat ci commission yi nga xam ne moo am ci daara ji yenn yi nga xam ne moom ngànk liggéey bi ba liggéey bi toll te mucc ayib. waaw commission yi lu ci mel ni commission discipline am na conseil d'administration am na conservatoire am na ci yooyu yëpp am na ci liggéey bi comité de finance yooyu yëpp ñoom ñoo boole nga xam te ni ñoom ñoo ngànk liggéey bi te kenn mënu cee dem bàyyi moroom mi kenn mu ci dem bàyyi te kenn ku ci nekk am na jëwriñ boo xam te ni moo jiite wàllu woowu noonu tamit kon yooyu noonu ñoo xam te ni nga xam te ni ñoo ngànk liggéey bi ci daara ji. tubaarkaal mu mel ne tamit yaakaar naa ko wax ndaw xam ni xëy na jubanti ci benn côté parfois nga gisee fenn ni ko dañ ko doxee nii moom gisee foofu ndax bëgg-bëggam la topp ndax ngeen di ànd ak ndaw ñi nga xam si ni ñu gis ni ñooy ndawi daara xasida leen jubanti ba ñoom topp seen bëgg-bëgg waaye lépp tamit méngoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi. foofu tamit sëriñ bi dañ fee dimbali ba ndaw ñi ñoo xam te ni ñoom lañ seqal liggéey bi daanaka seeni xalaat sax ñun lañuy gën a jëfe ndaw ñi ñoom te ni ñu seqal liggéey bi ci daara ji gisaguma si koo xam te ni daal nee nañ ko jaaral nii mu ni déedéet buñ ko laajee léeg-léeg sax moom dañuy di xalaat boo xam te ni mooy gën a jub bi nga yor ñu ànd doxal loolu waaw loolu moom gisaguñ ko ci daara ji moom yàlla moom dimbali nañu foofu lool moom te xanaa di ko gën a santaat ci loolu di ko gën a santaat loolu bu baax ci loolu. kon yaakaar naa sëñ Bay kàddu yi nga xam ne moom yëkkati na ko mu nekk kàddu yu am solo yaakaar naa kon juñu ñetti loo xam ni lim ci jiital rek mooy ab yar ak teggin mu am solo ndax boo xoolee daal culture boobu mu jiital nekk na loo xam ne moom la ñu doxee te culture boobu moo nekk loo xam ne lu am solo la te culture boobu daa nekk loo xam ne comme la ci jiitu mooy xas dëgg Sëñ Tuubaa gi ñu jàngale mu nekk nax ju xëy na kon loolu mën nañ gis nañ ko ci xale yi ndax boobu tey ñoo ngi ànd ak liggéey bi kon sëñ Mamour yaakaar dañ ñëwaat ci li nga xam ne nii moo aju ci wàllu liggéey bi mu mel ne gis nañu mbokki taalibe yi buñ toogee ak ñun ba dog jot du leen yeewee waaye dañ leen di bàyyi ñu ànd ak ñun xewlandoo berne yi nag chaque jour muy gën di tawfeex nga am na yoo xam ne sax dañuy xaar mbokki taalibe waaye day mujjee des berne yi tamit naka lañ ko waajal ak réew mi fi mu toll ngeen xam ne lépp day mujjee nekk loo xam ne nii lu tawfeex la. waaw xam nga sànq wax naa ci wàllu liggéey bi ak benn yooyu nga tudd léegi dafa am loo xam ne moom ngeen gis ci kaw waaye dafa am lu ne ci suuf loo xam ne loolu dafa jar a leeral mooy ñi nga xam ne ñoo wàllu toppatoo wàllu bernde yi te jëwriñ ji di Alla Diop ak ñoom Mor Sarr ak équipe bu mag boo xamante ne ni boo demoon tey jii fa ñu toppatoo ndogo yi di nga xam ne liggéey bi maanaam mbooloo daanaka waa dëkk bi yëpp dañ ko ànd ak ñun liggéey bi daanaka dañoo def loolu jiitu woote nit ñi fekk suñu ndax sëñ Tuubaa moom sëñ Abdoulaye daana wax ne bu leen nangu am jëwriñ joo xam ne mukk day taxaw ci digg naan ñëw leen dina jëwriñ day ne ci digg tool ba di woote bi ñu xoolee ba xam ne lii liggéeyal sëñ Tuubaa la ndax fi mu ne ni nga ci mel ni la ci nit ñi fekk seen tey ji fekkoon dañ ko woote
yaa fas ci wala bëgg na yàcc bëgg a mel ni kuy màjjal toog ba buñ koy def yëpp comme du sotti dañoo boole suñu ñaq ak suñu yiteeg suñu lépp atum lëmb lañ koy waajal atum lëmb dañ ko def ay kuréel di def ay réunion di def ay rencontre tasaare groupe état bi kenn ku ci nekk assignation yi taxaw ci fexe ba kenn ku bokk ci daara ku ne ñu taxaw la soññ la nga def yitte ba mën a matal sa assignation suñu noppee nag doo ko woote nit ñi ñëw fekk suñu te nit ñi ñun dañoo am fu la jutal maanaam boo leen wooyee ci lu baax ñu ñëw wuy si la loolu rek la ci gàttal daal daanaka boo xoolee lii fi xew nii li nga mën a xam ne jógewul ci xelum doomu aadama jógewul ci poste benn doomu aadama Sëñ Tuubaa la ndax ñëpp jàpp nañ ci ñëpp a ci jàpp te ragal naa ne wax naa gaa yi ne bu ngeen yaafasee lu mu néew liggéey bii waa dëkk bi nañ ko def bàyyi ñu te loolu moom buñ ko seetaan mukk ci àdduna incha allah. mu mel ni tam yaakaar daara ji ndax moo événement bi nii rek lay taxawal wala am na yeneen yoo xam si ci ay journée xasida yooyu daara di ko taxawal moom daara xasida. waaw xam naa daa mel ni mashrabu shafi bi ñuy taxawal fii ci kër Sëñ Saliou dafa mel ni daara ji liggéey jàpp naa ne moo ci ëpp doole ndax xam nga fanweeri fan dafa niróol ak benn fan bu loolu weesoo it xam nga ne gàmmu dañ koy taxawal ci daara ji ñaare dañuy gàmm ba noppi sax bu ñu xëyee suba ci ndigal suñu jëwriñ Sëñ Saliou Ndiaye dañ koy gunge bu loolu weesoo it am na bis mag bu ñuy taxawal bisu xasida boo xam ne yow ma Ashura lañ koy taxaw boo xam ne moom it waxuma waa dëkk waaye bu ma yeboon dañ ko bokk ak waa réew mi yëpp ba bitim réew yow daal yi nga xam ne moo gën a fës ci biir weeru koor gi it guddi gi Laylatul Qadr gi mu ngi ci biir nga xam ne lu jëkk ñuy taxawal lii sax naka jekk dañ ko daan taxawal suñu daara yi fee ba biñ jotee ndigal ci sëñ Cheikh bi ñu bu jumaa ji ci lañ jox ndigal nañu ñu bàyyi su amoon lu ko gën a daal ñu ñëw defe ko ci biir jàkka ji looloo waral maanaam lii lawal la ba egg si waaye lépp rek sant sëñ Tuubaa bu baax a baax sant ndax ñun duñ ci dara lépp sëñ Tuubaa la duñ ci dara lépp sëñ Tuubaa. yaakaar na saa su ma xam ne doog jot na ba mbokk taal yi génn woon góor yàlla yi daañu gis soxna yi tamit jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi toll na foo xam ne boo duggee ci biir barab bi rek day gis ni soxna yi jàpp nañ ci bu baax waa ci togg yi ak yi aju boole ko di koor ànd ko mbokk taal yi. waaw mooy li ma la wax lii léegi rek jëwrin mooy li ma la wax léegi rek dama la wax ne la bu fekkoon da ngaa demoon ci kër gi ñuy waajale ndog yi di nga xam ne liggéey bi waa dëkk bi yëpp ci jàpp parce que liggéey bi doonatul liggéey daara ji waa dëkk bi ñoo xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa ñoom ñu ñëw ne ko nikk téye waaw day mbiri sëñ bi te sëñ Tuubaa moom boo bëggee am fula daanaa dégg sëñ Abdoulaye di wax ne yàlla sunu borom kenn du ci jàpp des ci ngoy ndax koo xam ne boo ko bàyyee ñàkk bu la bàyyee nga ñàkk da ngay ngoy ci moom liggéey bi noonu la mel waa dëkk bi dañoo am fula xool xam ne liggéey sëñ Tuubaa ñu ngoy ci ndax wóor na leen wóor yàlla ne ku ci mën di bokkit wala ku ci mën di bàyyit sëñ Tuubaa ko yor dañ ci am fula moo tax boo demoon tey ji fa ñu defaree ndogu ya da ngay fekk mu fees del ay gone yi ndaw yoo xamante ne bëgguñu lu baax bëgguñu lu ngërëm sëñ Tuubaa ñëwaay ñun dañuy toog rek ñi nga ndog yi ngeen gis ni da ngay toog rek mu ñëw waaye fekk na am na fu ñu koy waajale am na commission spéciale buy waajal loolu wax dëgg yàlla ñëpp jàpp nañ ci yaakaar na sëñ Mamadou li nga wax am na solo mu nekk kàddu yu am solo kon mën na ni kon daara xasida lu mel ni rek mooy as tuut li nga xam ne andil na leen ko ndax yi nekk ci ginnaaw moo ëpp doole foofu te am na yoo xam ne mënuñ su ko wax ci ab télé moo ñu ko yaatal ndax xëy na mbirum secret la waaye tam mbir moo xam ne mën nañ ni doole suñu saa su nekk rek moo ñu ci kàttanal ba liggéey bi toll fii mu mu nekk yaakaar naa barab bi boo xoolee xam naa ko ne loolu noo koy jëmal suñu bay mooy barab bi ku nekk xam na ni mu muxtaare ak ni mu taaroo nii kàddu yi nga xam ne suñu maamoon yëkkati na ko kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko yow loolu moo sabab liggéey bi mu mel ne liggéey bi avancement bi nga xam ne moo ngi avancement ci wàllum doxalin waaye ci wàllum taar ndax fu ñuy yëkkatee xasida Sëñ Tuubaa daa war a nekk barab bu sell barab bu taaru boo xam ne lépp luy sell foofu la war a yaatoo lii tam naka ngeen ko programme yi nga xam ne mel ni amuloon daaw barrière yeeg nataal yu muxtaar yi gis nañ ko fi loolu naka ngeen ko programme yi ànd ko li nga xam ne ñoo nekk mbokk teel bi yooyu liggéey boobu. waaw boo gisee programme bi liñ naan tey ju nekk da lay jàngal suba bi ñu génnee ci daaw ci koor gi ci lañuy du ñàkk ay faay ci lañ gis faay yooyu yëpp daal koy waajal mépét ko wuteeg moom koor ga looloo waral coppite yi ngeen gisaat ren ci kër geek ak melokaan gi mu mel nii ndax it barab bi ngay woo murit yi di fi jàng xasida Sëñ Tuubaa dafa war a murite ba nga xamante ni képp ku ñëw dina xam ne yow ko lii ngay def ñor na la lool te nga ko boole ko fulla ak fayda looloo waral lii niñ koy toppee nii yàlla xam na ni toppee wuñ ko sax suñu kër yi ndax fii daf ñoo gënal suñu kër yi
moo tax lépp lu ñu xam ni méngoo naag barab bi rek dañ koy wuti ñoo def ko fi du ñàkk ay faay léegi déwén nag ci ngay waajaat yeneen faay yooyu noonu waaye ren yi nga xam te ne moom la ñu gisoon daaw moom la ñu jéem a def te saa borom doole nañ ci tawfeex ba gis nañ lu kaw suñu njort daal. kon xam naa sëñ Baye da ngay daal di tàggatoo ndax yaakaar naa li ñu am ci waxtu mot na. bu ko defee nga tàggatoo rek soññee mbokk taal yi nga xam si ni ñoom ñoo jàpp ci liggéey Marché Ocass fii diwaanu Mbour. waaw moom de xanaa moom du ma wax soññoo xanaa sant. ndax ñoom ñoo ñuy soññi ñoom. waaw kon dañuy sant waa dëkk bépp ak biti dëkk bi. ndax ni ko jëwriñ waxee. jàpp nañ ci liggéey bi lool. ndax bu ñu seetaan ak moom dina métti lool mbaa mu diis gann si ñun. waaye wax dëgg yàlla ñooñu ci jàppal ba oyofal ñu ko lool ndax kii bàyyi ay itam yëpp ñëw toogal la fii di la jàngal fa Sëriñ Tuubaa yi amoo loo ko fay. kon kooku amoo loo ko fay ci dara kon kooku jàpp na ci bis bi. xam nga nit ñi ñenn ñi dañuy topp xéewal yooyu waaye njàngam xasida mi biñ ñi gën a yitteel. loolu moo ñu gën a yitteel lool te waa dëkk bi ñoo ñu koy defal kuréel yi ñoo ñu koy defal ndax boo xoolee kuréel yi moom wax dëgg yàlla parce que biñ ci àndal sax man dafa maa yéem. wóor na Sëñ Tuubaa dafa maa yéem lool ku si ñëw ku ne nga ni kii dàq jàng te loolu mooy doxal mbir yi loolu mooy doxal dëgg mbir yi looloo koy doxal. waaw man xanaa di leen sant ñoom ñëpp rek di sant cant moom du doy waaye nag dañuy sant daal. waaw dañuy sant bu baax a baax. macha allah am na solo xam naa ko suñu maam itam xam naa faaw nga tàggoo comme ni ko suñ bay waxee rek mu ne ko lu am solo naan lépp ak cant la ñu sa soññee waaye kon nga jëlee sa kàddu cant rek ci mbokki taalibe yi. waaw xanaa di njëkkee cant gi ci yéen ñii ngeen xam ne wax dëgg yàlla yéen a jël seen jumtuwaay ñëw bëgg a def interview yu mel ni ci liggéey bi. bu dee sant nag moom dañuy tàmbalee maanaam sant murid yëpp mën naa ne sax jullit yëpp ndaxte ñëpp ànd nañ ko ñun góor jigéen mag ak ndaw li ma la wax léegi rek liggéey bi comme ni la ko Mbaye waxee nii boo ko nattee ci xel mi rek du dem te bu fekkonte ne tey jii ndax boo xoolee fukki fan yi nga xam ne moom lañ jot a jàll faw xana li ñu liggéeyoon weeru daaw ci wàllu xéwal fukki fan yi ñu jot a jàll nii. foofu xanaa fopp li ñu liggéeyoon fanweeri fan yi daaw kon nee naa la liggéey bi doonu luñ mën a takk ci xel day jëfi Sëñ Tuubaa waa dëkk bi wuy si loolu rek la demee day jëfi Sëñ Tuubaa waa dëkk bi wuy si kon ñu sant bu baax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñuy jëf ñun ñëpp sant waa dëkk bi sant waa daara ji sant leen yéen ñi sant ñëpp moo limee na jum sant nañ ñëpp nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax. sant bu baax a baax. macha allah kon bokk ñoo ngi santaat bu baax a baax di santaat boo leen bokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéey bi mu nekk kàddu yoo xam si kàddu yu am solo la tey nag ñu nekkoon nag fii ñu nekkoon suñu mbokki taalibe mu nekk suñu Mamadou ak suñu Baye Badiane ci liggéey bi nga xam si ni moom la ñuy amee fii daara xasida mu mel nekk nag yaakaar naa comme nañ ko taxawal Touba di ko taxawal ci yeneen dëkk yi noonu lañ ko taxawal fii diwaanu Mbour جعلني أسنى خديم